question bi Mara Niass di laaj borom xel yi mooy est-ce que ku la mënul génne ci kaso mën na laa dimbali ci bàmmeel. waaw bul fàtte ni nitu yàlla yi dinañ ñaan yàlla mu may leen ñu ñaan nit ñi ñu gàntu leen ngir réeréer leen. yonent yàlla Isaa daf doon dekkal ñu dee te benn bis ay taalibeem weddi nañ ko ci benn guddi ñetti yoon ngir ragal ñu rey leen. benn daggitu mburu daf ci doon dundal ay taalibeem ba mu des te bu demee ci yenn dëkk yi buy ñaan ndox jigéen ñi mu fekk ci teen bi dañu koy gàntu. te xanaa ñaan mu taw wala bënn ndox ci suuf moo gën a yomb dekkal ko dee. yonent yàlla Muhammad ñaanoon na yàlla ñaari xomar yi kenn dugg ci biir islaam yàlla defal ko li mu bëgg mu continuer di woo ay mbokkam ci diine ay mbokkam di ko gàntu ak di ko fakastal. question bi may laaj mooy lan moo tax bu ne kilifa diine yi wax leen nit ñépp jël kàddu googu wéeku ko ci kaw Serigne Mountakha xel yépp jël kàddu googu jëme ko ci kaw Serigne Mountakha. waaye man dama naan ak sant yàlla la wuuteeg ñi koy naqarlu ndax boo nekkee ci jamono saa waa jamono saa yuñ jaaxlee xalaat la saa yuñ jaaxlee xel yépp dem ci yow yàgg nga leen a dimbali ci jamono ba tax saa yu jamono yëngoo ñu wóolu la ba pare woolu la. Serigne Mountakha dafa ñaan Ousmane Sonko mu bàyyi grève bi ba pare ñaan ci tàndarma jox ko est-ce que ñaan gi mu ñaan Ousmane Sonko bàyyi grève bi Ousmane Sonko dina ci jot ci noppam est-ce que tàndarma ji mu ñaan jox ko Ousmane Sonko dina ko dugal ci gémmiñam est-ce que dina ko jot ba koy dugal ci gémmiñam. bul fàtte ni Serigne Mountakha dafa yebaloon Serigne Abdou Samad ngir mu dem ci Serigne Bara Ndiaye bi mu yeggee ñu gàntu ko. koo xam ne dafa yebal ndawam ñu gàntu ko ndax ab yóbbanteem dina yegg ci ki mu ko yóbbante loolu mooy laaj bi nga xam ne ci nii maa ngi koy sampu. njiitum réew mi lan la bëgg ci Ousmane Sonko justice ci réew mi lan la bëgg ci Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko rek la soxla wala dafa soxla lépp lu takk ci Ousmane Sonko ba diaspora bi ñi fi nekk waroon a màggal si Touba ñu bind seen tur ci liste ba nu am tiitaange dugg ci réew mi ndax ku nu tee ci réew mi toroxtaange bi nga nekkee woon ba tax nga génn réew mi ci toroxtaange boobu nga nar a duggaat. ñi nekk ci biir réew mi nga leen di bunduxatal ban bëgg a génn réew mi ñi génn réew mi bëgg a jege ci seeni mbokk nga leen di tëkk ba duñ am fi dugg ci réew mi maa ngi laaj njiitu réew moomu lan la bëgg ci réew mi an lan la bëggal waa réew moomu ndax réew moomu dañ ko wax ne ko ci sa tur la nekk réew moomu ci sa moomeel la nekk koo bëgg dugg mu dugg koo bëggul mu dugg du dugg koo bëgg mu génn koo bëggul mu génn du génn. Sénégal moomeelu askan wi la waaye nekkul moomeelu état ñi bëgg dugg ci réew mi nga leen di tëkku ba duñ am fi dugg ci réew mi nekkul dëgg nekkul yoon muñ bu dul jeex nag baaxul ci nit ku dul dee. Sénégalais yi seen tekkaaral gii ñu ne tekk boo jàppee ni not nga leen dutuñu yëngatu sa yaakaar mi ngi lay nax te seenug yëngatu dina nekk lu la jële kaw. bul fàtte abonné wu ci compte bi ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax nag gis ngeen ni ngeen di toppee compte bi ak tamit ni ngeen di abonné woo ci compte bi ni ngeen di partagé vidéo bi wax dëgg yàlla amuñu seen fay waaye ñi ngi leen di wax ngeen gën a abonné wu ci compte bi